kenn mësuma rëbb may dellu Sénégal maa ñëw ci sama coobare te it bi may ñëw li ko nit ñi fooge woon ñëwuma ak ay loxoy ne am na lu ma indaal lu jaaxal ñëpp yaay xëy na mooy lan moo waral ma doxale noonu lu yomb la ndax ma fiy jóge di dem Italie dama ne woon fas yéene ma fa toog ba retraité wala ba sama kantan jeex may soogu ñu bis dama ne woon dafa am lu may uti rek bu ma ko amee dellu si Sénégal investir ma demandé ay information nag bëggoon ubbi entreprise Sénégal waaye loolu dafa laajoon xaalis bu bari boo xam ne man ñu yorewu ma ko woon waaye nag am na fii ñu mel ni banque yi yoo xam ne mën nañ la lebal xaalis boobu waaye nag ci ay conditions yow tam nga indi as tuut boobu ma waroon indi tamit lu takku la woon yorewu ma ko woon ma bëggoon ko nag économiser ci biiru at loolu moo taxoon yaay pour mën a indi loolu ñu tuddee apport personnel ci banque bi ma wàññi woon lu baax a baax a baax a baax li ma la doon yónnee toogaat ba mu yàgg yónneetuma la sax faf dara fekk boobu yépp maa ngi économiser bi ma ko defee nag lu mat at jotoon naa am lu tuuti ma delloo samay këyit maanaam dëkk boobu boo delloo sa këyit ne da ngay ñibbi am na ay remboursement yu ñu lay jox xaalis boo xam ne yaa ko moom loolu tam tollu woon na ci ay millions ma boole ko li ma économiser woon yóbbu sa banque ba pour ñu mën ma lebal xaalis ci laa ñëw nag ñibbi ci Sénégal gëmloo ñépp ne dañ ma refoulé maanaam dama doon nëbbatu pour mën a toppatoo samay mbir bu ko defee bu ma kenn yaakaarewul dara dinaa mën a toppatoo li may toppatoo discrètement kenn duma sonal ndax li ma jotoon indi bu ma ko pasaroo woon projet bii ma bëggoon du mën a sotti donc loolu moo waraloon nëbbatu yàlla baax na bu ma yeboo ne xaw na yàgg ndax duré na at chaque jour maa ngi xëy di dem ci banque bi ma waroon lebal xaalis wala ma dem port bi nga xam ne di seet ndax samay conteneur ñëw na wala may dem Sodida bi nga xam ne fa laa bëggoon installer sama entreprise ak bépp service boo xam ne rek war nañ fa toppatoo ay këyit donc mu yàgg lool duré 1 an waaye alhamdulilah yàlla sotti na nag tey ba fii ma nekk nii yaay am naa sama entreprise te loolu yaay bu ma yaboone yow rek yaa ko waral yow rek yaay koo xam ne comprendre nga ma jàppale nga ma dimbali nga ma ba ma mën a doxal lii ba mu sotti te aw ma ci benn problème ma lay baalu àq nag ndax coono bi ma la teg fitna bi ma la teg sacrifice yi ma la teg ak surtout fen bi ma la fen yaay kon yaay maa ngay ñëw nga baal ma loolu amaloo ma benn ndax ku ne xam na ni fen wuy defar moo gën dugg yàlla
te tey jii boo nëbbul woon dëgg ji sa alal sànni ko ba la nga ca bëgg tey doo ko ca te dafa am lu ma seetlu ci yow mii ku bëgg sa réew mi neexul ba neexul mais Ousmane tu es un véritable patriote bu la neexoon tey jël sa xaalis investir ko ci kii immobilier yi agence immobilier yi fayeeku sa xaalis di ci def lu la neex waaye defoo ko benn yoon ndax danga ko bëgg a bokk ak sa waar yi yaa ngi jël sa alal ubbee koy entreprise jël doomu réew mi dugal leen ci ñuy liggéey ndax bëgg rek dindi chômage bi ci réew mi Ousmane tey bu moodu yépp defoon ni yow wala képp ko yor as tuut war ko bàyyi feneen dugal ko ci réew mi ubbee koy entreprise def lii nga def kon tey réew mi avancé na kon passé nañu fi ma di la yëgal ni lii nga def man de leer na ma ni bu ko président corfati woon lu tuuti li leer mooy sa entreprise bi moom ci boppam mooy ñëw inauguré Ousmane doom baal naa la jéggal naa la amaloo ma benn yal na yàlla leeral si kontaan naa la. Mademoiselle Mbow, toutes mes félicitations. merci merci. maa ngi lay jaajëfal bu baax ci raw gàddu gi nga xamante ni bii am nga ko et ba mu jox la titre major de ta promotion. C'est bien vrai que man nga xamul lu baax mais seede bi nga xamante ni bii jëlee naa ko say professeur vraiment sedd na xol parce que xamal nañ ma ni ma ku am pas-pas ci njàng mi la ku am farlu ci njàng mi la rawati nga boole ko yar ak teggin kon vraiment kontaan naa ci yow léegi nag diplôme bi nga xamante ni bii jële nga suñu école bii jàppal ni rek fépp nga mën a liggéey moo xam administration la moo xam privé la kon li fi sës rek mooy moo di la souhaiter bonne chance pour nga gaaw a am liggéey. merci directeur man sax loolu moo tax man ñëwaat fi nii tey pour remercier la balaa may génn ci école bi ndax lii yépp yow yaa ko waral ndax yaa ma bàyyi ma jàng sa école gratuitement fayuma dara kon lii remerciement yépp yow yaa ko moom. gratuitement man je ne comprends pas. waaw directeur man maay protéger Ousmane Diop sa xarit bi nekk Italie. non Ousmane Diop non je suis désolé xaw ma kenn koo xamante ni bi répond au nom d'Ousmane Diop et d'ailleurs fii élèves yi nekk yëpp dañu fay seeni droit ba mat sëkk. kon de man nag je ne comprends rien. lii de jaaxal na. Bon, ce qu'on va faire, xaaral ma dem comptabilité, je vais vérifier là-bas. D'accord. Pour mieux savoir, hein? Ok. yéen nag samay rakk duma leen baalu àq man maa leen di baal ci seen comportement bi ngeen amoon ci man ndax duma leen nëbb de amoon naa déception trop ndax foogoon naa ne bu fekkee dañ ma refoulé Italie si yéen laay am consolation yéen a may comprendre
ndax lii ma nëbb ñëw ne dañ ma refoulé amaan na mënoon a nekk dëgg ndax am na samay moroom yu ñu refoulé te gënuma leen foogoon naa nag yéen a may gën a jàppale ndax yéen a ma jege mais wax dëgg yàlla seen comportement bi décevoir na ma mais nag nañu fàtte tey duma leen ko jàppe xëy na damay jàpp ne rek ay xale ngeen wala boog da ngeen amoon yaakaar si man mu tas waaye yaakaar ji tey la gën a mën a génn ubbi naa entreprise nag du pour man rek ni ko sama yaay waxe damay jël ay jàmbur te nee nañu bay sa wewu tànk donc yéen itam am ngeen seen place ci entreprise boobu bu ngeen jógee nañu fàttali woon dem te àndandoo liggéey. billaay yaay góor Ousmane yaa rafet xol doom yal na la yàlla fekk. ñàkk yëgoo rek de yéene lu baax ak bëgg la billaahi mës laa yéene lu baax rek ñàkk yëgoo bu ñu yëgoo woon lii du am. man kay araam rëccu rek rëccu. man affaire bett na ma sax parce que man Ousmane roo aussi daf ma jaaxal quoi. Ousmane nag dafa mës a baax. non dafa mës a am sutura ci boppam. bett na ma trop quoi mais xam nga rek ñàkk xam aussi affaire yooyu. dafay góor rek. Bon, mademoiselle Mboup, effectivement, mademoiselle, j'ai vérifié la comptabilité. Sa frais d'inscription ak sa mensualité at mi yëpp lépp dañ ko fayandoo ci benn bis. intégralement. Ah, je me rappelle. Bon, monsieur Diop, frais d'inscription bi ak mensualité bi pendant 1 an ak assurance bi mboole seen lépp ça vous fera 780 000 francs. 780 000. D'accord, kon je règle tout de suite. waaw léegi boo génnee nga jaar comptabilité nga régler formalité yi. D'accord mais bëggoon naa la ñaan lenn dama bëggoon nga bañ a wax kenn dara même pas à la fille parce que dama toppatoo xaalis bi pour régler les frais de scolarité mais bés bu ñu yëgee ne fay naa ko ba mu jeex xam naa duñ ma remboursé moo tax ma lay ñaan rek nga bañ a wax kenn dara man xam naa nu may régler problème bi. D'accord, c'est entendu. bis boobu laa ko jëkk a gis keroog it laa ko mujj gis raison pour laquelle gannaaw dafa fayoon lépp pendant 1 an moo tax daawuloo jot facture comme ni ko sa morom élèves yi di jote. maa ngi doog a comprendre Ousmane daal jaaxal na ma Ousmane sax moom nit bu yéeme la waaw man xaalis bi mu def nii sax fan la ko jële moo ma jaaxal. lépp baax yow laa doon gis. Ousmane de yeey nañu man de bu gàcce doon rey tey damay gas bàmmeel dugg ci. Ndey lii am na ba pare gis nga def lu bon def lu baax mën na ko remplacer gis nga Ousmane suñu mag la ñoo bokk benn deret xam nga li des mooy jàppale si entreprise bi mu jëm kanam li président bi wax rek il faut travailler toujours travailler beaucoup travailler jeex na lu bi sa te sax mag ñi daanañu wax naan tooñ baalu dara nekku ci te suñu mag la ñoo bokk ndey ak baay dinañ ko jàppale wan ko ne mbooloo mooy doole wan ko ne deret ji daw ci yow mooy daw ci ñun te bokk ndey ak baay bokk nekk la ku nekk bu xëyee wekkoo sa mbubu dem mais Ousmane du ñu gën a gore te bu ñu fàtte ne Ousmane mag ju baax la mag ju jafe ci mag yi la ndax gor la ndax bu doon fayantoo ñun ñii bu fayoo suñu kaw rek du baax Ousmane daal mbooloo doole jàppale ko rek entreprise am bi te yàlla dina ci def jàmm ndax mérito na ko ndax xolam dafa rafet. baax la moom vraiment nit ku nice xol la boo gisee rek xam nga yenn erreur du ñàkk mais yooyu dañ koy passé quoi mais ku nice xol la grand bi
avant muy non léegi xam nga lu ñuy def nañ mbooloo mooy doole nañ boole suñu doole jàppale suñu mag te yàlla tax. am problème. man daal mbir mi nii rek la demee loolu rek moo ko waraloon. man kay looloo tax mu jaaxal ma waaw Ousmane yow ni nga def nag yow ba yow nax nga sa yaay nax nga ma nax sa frère yi sa mise en scène bu rëy bi lu ko waral. Tu sais maam pour nga réussir fii au Sénégal c'est très difficile lu jafe la ma wax la dara loo xam ne ñu bari xamuñu Italie bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp bëgg a dem il y a 50 ans ci gannaaw nii mu développé melu ko woon. Ah bon? bu ma yeboon ne li mu tane woon Sénégal sax bariwul mais xam nga tey lan moo defar Italie lan moo ko tabax ba mu nekk réew mu naat seen doom yi nga xam ne ñoo daan dem extérieur maanaam il y a 50 ans italiens yi nii ñun sénégalais yi ni ñuy demee Italie wala France wala États-Unis wala Espagne noonu lañ daan demee ñoom tam bitim réew daan nañ dem Allemagne wala France wala Suisse mais chaque fois bu ñu mësaan am tuuti xaalis dañ daan jël xaalis boobu attention tu vois dañ daan jël xaalis boobu rawale ko seen dëkk seen parents yi dencal leen ko ba ñu ñëw tabax ay fabrique maanaam ay usine tey loolu moo waral Italie defaru nekk réew mu naat ndax fabrique yooyu seen expatriés yi samp ci seen réew ñun tamit Sénégalais yi nekk extérieur mënoon nañ def la même chose au Sénégal mais dañuy ragal ndax chaque fois bu ñu yónnee xaalis Sénégal pour investissement moo xam ci kër wala ci ay taxi wala ci leneen lu mu mënta doon 9 fois sur 10 xaalis boobu dañ koy jël utiliser ko ci leneen gis naa ci sax ay Sénégalais yoo xam ne seen propre parent maanaam seen pap moo jël seen xaalis bi ñu leen yónnee takke ko ay jabar Ousmane. ah mais loolu moo fi xew donc loolu moo tax généralement dañuy xaw a ragal et dans mon cas man tamit dama xamoon ne bu ma ñëwee ne damay ubbi entreprise te entreprise pour sos ko du loo xam ne benn fan la wala ñaari fan mën na durer 1 an mën na durer 2 ans donc day yàgg le temps projet buy aboutir ak sollicitation yi defal ma lii may ma lii sama lële xaalis bi dinaa ko joxe ba mu jeex tàkk te li ma bëggoon def duma ko def donc moo tax mën na bëtu pour mën a def sama projet ba mu aboutir mooy soog a wane sama bopp donc loolu moo tax ma defoon mise en scène bi ñëpp yaakaar ne dañ ma refoulé fekk dama doon nëbbatu pour mën a bañ a am benn pression ba li may toppatoo yëpp sotti may soog a wax ne damay ubbi sama entreprise donc noonu rek la demee. waaye Ousmane théâtre kat nga de yow sa lii nga def nii de scénario la gis nga sa scénario bi ndeysaan ndem si yàlla Cheikh Tidiane Diop waroon na koo fekkee wala ku mel ni Ousmane Sembène kon nga gis ni ngandam film mi ngi ci lii yow. mais c'est vrai hein. noonu la de mais nag bon la vie est ainsi faite xam nga rek ku nekk li nga mën a def ba li nga bëgg nga am ko mais def ko tamit vraiment dara aayu si quoi donc loolu rek la moo taxoon daal j'ai trompé tout le monde je sais mais nag bon y a aucun problème. maa ngi fàttaliku benn bés yaa ngi ma doon wax ne yaa ngi yaan yàlla benn bés nga fay ma sama bor. Ousmane loolu tey la gën a dëgg ci man tey laa ko gën a jàpp. ah bon kon tey jii
dama lay exiger nga fay ma sama bor. ma fay la sa bor tey waa Ousmane ci naka. tu sais maam dama bëggoon wax sérieusement xam nga man gaa jàng na waaye nag sama jàng tax ko woon sori trop te tey jii xëy na parce que am naa xaalis walla boog am naa chance maa ngi diriger benn entreprise waaye wax dëgg yàlla entreprise dafa am nu muy doxe ay règles yoo xam ne dañ ko war a jàng te man jànguma ko waaye yow yaa ngi woon ci benn école te école boobu loolu lañ fa doon jàngale tey jii yaa ngi ak say diplôme mën nga diriger n'importe quelle entreprise kon li ma bëggoon mooy ma embaucher la ci sama fabrique nga toog sama wet nekk sama assistante en fait li ma bëggoon mooy nga nekk sama directeur adjoint. Ousmane sañu ma bañ nangu naa waaye bor bu ma lay fay au contraire beneen bor bu dooleeku ci bor yu bari yi ma laa nekk. comme ni ma leen ko waxee woon dama bëggoon ñu àndandoo liggéey ci entreprise bi tey jii nag ma bëggoon ku ci nekk ma définir la say attribution maanaam liggéey bi ma la war a dénk ak ku ci nekk li may xaar ci yow bon yow Mbaye dama la nommé pointeur des opérations maanaam lépp loo xam ne dugg na ci entreprise bi yaa koy pointé commande yi ñuy def muy matériel di intra lépp loo xam ne dugg na yow yaa ma koy vérifier pointé ko seet ndax méngoo na li ñu commandé yow Ndeye nommé naa la magasinier maanaam ci biir magasin bi ngay nekk yaay joxe bon de sortie maanaam entreprise bi dina commandé waaye tamit am na ñuy def ay commande pour mu génn yow lépp loo xam ne mooy bon de sortie yow yaa koy vérifier délivrer ko signer bon de sortie bi ok quant à toi maam je crois que xam ngeen maam Fatim doomu suñu xaritu yaay boobu yaay Oumy waaw maam nag moom dama ko recruter pour mu assister ma maanaam jàppale ma ci liggéey bi lépp loo xam ne mooy côté finance maanaam mbirum xaalis bi liy dugg liy génn ak aussi opération commerciale xëy na sax liggéey bi yaatu na waaye comme maa ngi soog a débuté bëgguma recruter ay cadres yu bari donc maam da ngay cumuler côté finance ak côté commercial d'accord léegi nag ma bëggoon yéen ñett dama am ci yéen confiance wóolu leen ngeen jege ma bëggoon nag employé ci usine bi yépp jël modèle ci yéen maanaam dama bëggoon ngeen sérieux ci liggéey bi ngeen assidu di teel a ñëw di def liggéey bi comme ni mu waree bu ko defee yeneen employé yi bu ñu gisee ne yéen a ngi liggéey dinañ mën a roy ci yéen kon vraiment ci yéen ñett laa gën a compter pour sama entreprise bi mën a développer on est d'accord kon léegi defe naa ne mën nañ jublu ci liggéey bi au travail.
allo monsieur Diop Ndeye ak Mbaye ñoo lay séddee ah ñu ñëw ok nee ma ñu si. mais grand jumloo c'est-à-dire bon parce que yaa ngi ñu jox ay postes yu ndaw yu sew yoo xam ni presque du dara bon jël koo xam ni presque xamoo ko defoo ko dara moo jox ko ay responsabilités yu mag mais kooku vraiment grand c'est pas normal. Ousmane li la Mbaye wax dëgg la xam nga ne yow ñoo bokk ndey ak baay te ñun jàppale la rek moo tax mu jóg wax dëgg yàlla kii nga xam ne yaa am suñu simple dëkkandoo la rek ah nga bëgg ko jox poste bu toll nii loolu dafa doy waar. gis ngeen man xawuma nit ñi xam nga la laa xam compétence maanaam li ma lay dénk ndax mën nga ko walla déet mais maam dafa jàng ba am ay diplôme te jàng bi mu doon jàng méngoo na ak fonction yi nga xam ne moom laa ko dénk ci entreprise bi te gis ngeen fii entreprise bi tout ay affaire famille yu demee noonu quoi c'est une entreprise dafa am ay chartes yi nga xam ne ay règles yoo xam ne ci la entreprise di doxe te yéen tamit bu ma juumulee dénk naa leen ay responsabilités yoo xam ne méngoo na ak li ma yaakaar ne moom ngeen mën alors où est le problème. waa léegi man sax waxatuma ay compétence ak yooyu ak ay commerce ak yooyu waxatuma ko waaye Ousmane mbirum jenc xaalis lu ci indi njàng mu gudd ak njàng mu gàtt man mii waxuma sax Mbaye mais man jox ma xaalis bi ma di ko jenc njàng mu sori kay amul ci jenc xaalis. mais c'est vrai mais gis nga bool yi jànguñu ah mais ñoo fi dàq denc xaalis oui. fi ngeen jëm ak fi ma jëm bokkul man affaire u bilan laay wax affaire u état financier yéen ngeen may waxal ay denc xaalis bi demee noonu mel ni ku nekk ci mbootaay xool leen gis ngeen liggéey laa leen jox bu ngeen bëggee ngeen jël bu ngeen bëggul am na des milliers de personnes seen morom yoo xam ne bu ñu amoon ci lii jël fi mu nekk nii nag awma temps bu ma perdre ok. gis nga xam nga lu fi sës dañuy liggéey mais gis nga man du ma mas nangu ki yambar la waxoon naa la ko dañ koy conditionné. lenn da laa lay xamal tubaab la bu ñu jëlul lii mu ñu jox dinañu changé. waaye ban tubaab dana sant Diop. bàyyi leen seen yooyu. teeyal dangaa teeyul bul fàtte leen xam nga ni Ousmane nii day maslaat ñun waaye dañoo xeenal ndax lebaluñu ko dara mu baax bu ñu yeboo nag jàpp ci poste bi mu ñu jox damay liggéey de xaw ma ndax yow non man ngaa damay liggéey mais nag loo ndaw si nag xamal naa la dara Ousmane ba muy xale ba léegi jigéen da koo mës di jiital jigéen na ko jiital dañ dem. mais gis nga yaa ngi taxaw na yow mi jigéen comme moom. man la seen doom yee
Ousmane looy bàyyi lan la lu xew. yaa xam nga lu Ousmane def amul lu may jox lu dul magasinier est-ce que man mérito naa loolu te ma bokk ak Ousmane ndey ak baay Ousmane ubbi entreprise mën a jël jàmbur yi jox leen poste bu baax di ma jox magasinier amul lu ma fa nekkee lu dul ay lem kayit ak di lemmi kayit ak a dem ak a ñëw ñu may yónni rek man bàyyi naa doy na sëkk bu xamul ne ñoo bokk ndey ak baay xamul sama cër xamul sama gëdd man ma xam sama gëdd. mbir mi xam gëdd amu ci nit dafay teey xëj na da leen di seetlu rek waaye amaan na am na leneen lu gën a lu ëpp lii maanaa loo xam ne mu ngi ko fa denc te pour yéen la waaye naka ngay dem tey démb tey nga bëgg ne bàyyi naa looy bàyyi. Ousmane yaay daf maa xeeb sama njàng mi su ma ne nii mu ne ma yow sa jàng soriwul te moo ne man jàng naa ba CM2 war naa koo mën a nag toogal ci place yu mag ya jàmbur yàlla ya mu jël teg leen ci wetam jox leen place yu baax ya na ma fa teg wala dematuma. dama ne ku jàppul ci yetu gattax doo am yetu kenn fa ñu la dëj toog fa bu ëllëgee lu ñëw fekk la fa yaa ngi may dégg sa wax ji bari na. yaay maa ngi ci biir bàyyi naa. waa dégg rek li ma la wax. bàyyi naa. bari wax ba bëgg a dee kii koo xam ne yow doo toog fenn ba yàgg fa nga fekk rek nga mel ni rek maara dee taalib màggatum law be rek kii. dëgg xoolal poste yi poste non normal lii vraiment kenn xamul mu tudd poste yi sew sewaan quoi c'est pas normal jël gëlam teg ko place boo xam ne bi presque moom directeur la maanaam sax directeur la mooy chef grand bi. yow kii yaa des ci moom man ba ma génnee ci moom yàgg na xam nga moodu dafa am muuti am kii moom muuti la waaye de moo ne ñoo ko gën ñoo bokk ndey ak baay waaye ñoo ko gën ndax ñun ñoo nangu woon suñu alal lii suñu alalu baay la suñu ndono la ñoo ko moom rek moomu ko sama yaay jël suñu kër jaay ko ñu daggal ko ci paas yóbbu ko mu dem tukki kon bu amee alal ji moom dong moom ko lii ñun ñëpp a ko bokk force la waaye de moo ne ndaw si moom lay jiital waaye du ñun lay jiital tey nag ba mu neexee mën na jël gelam fal ko teg ko ci wetam. Est-ce que tu sais que Ousmane fi ne nit ñi ñëpp ñu ngi wax que ni suñu diggante am na lu si nekk. C'est vrai que parfois nit ñi mënuñu def la différence entre xaritoo ak mbëggeel mais nag moom j'avoue que léeg-léeg xaritoo mën na dem ba jur mbëggeel et dafa mel ni toll naa foofu sama diggante ak yow. te aussi bu ma juumulee yow tam mel ni la ne affaire boobu arrivé na la wala boog bu ma juumee nga interrompre moom bañ a continuer. kon kii ne dit mot consent tu sais maam ak sama situation actuelle jigéen ñu bari ñu ngi daw sama gannaaw ça je l'avoue mais wax dëgg yàlla mënuma xam ndax par intérêt la wala boog ñu ma bëgg la et comme toll naa foo xam ne war naa sëy dama bëggoon bu may sëy ma sëy ak au moins koo xam ne wóor na ma ne mbëggeel moo dox suñu diggante te jigéen ñooñu dina topp mënuma ràññee ni ma la ko waxee et comme mënuma ràññee je préfère bu may sëy ma sëy ak sama xarit kon maam boo si gisul benn inconvénient dama bëggoon nga nekk sama wet doon sama jabar ndax wóor na ma ne bu boobaa du doon mariage yu intérêt ndax yow bi mu mettee nga commencé ànd ak man kon wóor na ma ne toppee woo ma intérêt. intérêt la ko toppee kay fu mu nekk nii Ousmane toppeewu ko sagoom da koo liggéey wóor na ma wóor yàlla ne da koo liggéey waaye bu neexee yàlla dina xam ne lu loxo def loxo mun na koo dindi ñun ñii la ko digaaleel maa ngi moom ñoo ciy dem ba mu neex. Ousmane
wax ji nga ma wax dugg na bu baax ci sama biir xol am naa ci mbégte torop man tamit duma la nëbb sax ni maa ngi doon yëg leneen ci sama biir xol lu dul sama diggante ak yow lu dul xaritoo Ousmane góor gu baax la góor gu tabe la góor gu sa xol yaatu la Ousmane amul benn jigéen buy bañ am jëkkër bu mel ni yow lii nga ma proposé man nangu naa doon sa jabar Ousmane. gel rek mu dénk ko lépp xanaa bu demee ba koy takk da ko jox entreprise bi warugal kay duma leen ko laaj Ousmane lu muy def ci maam ëpp na lu nekk mi ngi ko koy defal ah Ousmane dama ko mënta fay sax moom kay lu am ba des yónnee rek ñi nga xam ne ñooy ñaan si ñu maye jeex na tàkk jërëjëf man ba ma waree ñëw dafa yàgg may waaj rek saa yoo jógee rek yeneen yitte ba tey nag xëj na tey la ko yàlla tudd wax dëgg fa yàlla sëy bii nag dafay sëy boo xam ne dafay gën a dëgëral sama digganteeg yow ndax ànd bi yàgg na du tey de maag yow yàgg nañu lool yàlla wëlbatiku nag indiwaat li suñu ñaari doom daje kon sant yàlla rek moo war te lii nga ma wax ne laajoo ma warugal laajoo ma dara xam naa ni su ma indiwul dara it dinaa fi jël jabar loolu leer na ma bu baax a baax ndax olof nee na alal na la mag waaye bu maaseeg borom joxe ba jafe te xam naa ne loolu yëpp dara nekku si ci yow alal musulaa booleeg man te du la booleeg man mukk ci àddina dañuy ñaan kay yàlla nañ àggaleeg suñu sagoog jàmm yàlla nañ ñu toog ba di ko def fii ngeen tey seex tubaarkàlla ñun ñëpp ñu fekkee ko nag loolu rek laay ñaan wax dëgg fa yàlla kontaan naa trop. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. na nga def Diallo. sant wa. Diop. Diop. jox ma kilo pomme. ak kilo orange. bii wala. waaw boobu buru. bii waaw. kilo. waaw kilo. orange. waaw orange. bii na orange pire la. orange 100%. ñaata kilo. waaw kilo waaw. waa Diallo. njaayum fruit bi mbaa dox na. njaay mi. yow de xamoo nu mu doxee sax fu mu toll nii dama siy dundal sama njaboot bi nekk fii abi nekk labe. bon. maa la wax loolu. waaw kon man li ma jaaxal mooy. lan moo tax sénégalais yi bëgguñu dugg si njaayum fruit bi. xam nga yéen sénégalais yi da ngeen rëy yaa ngi dégg yéen affaire njaay yi yëpp benn la yéen affaire bureau moo leen ne te dégg naa boo leen demee France wala Espagne wala Italie façon liggéey bu ne ngeen fay def di ngeen yeewu 5 heures du matin wàcc 9 heures te dégg naa tabaski sax da ngeen koy liggéey. kooku comme dëgg la. loolu moom bu ñu ko doon def. ni ñuy def Italie ak Espagne ak yooyu bu ñu ko doon def ba léegi Sénégal développé na. ba dëgg yàlla seen dëkk bi xam nga développé na sax waaye dina gën a yokku te li may gis nii yamuma fii rek de gardien sax su ma ko amee liggéey. bon maa la wax loolu. lii de dafa mel ni wokkatu bu dajeeg ges. man de fi mu nekk nii. xam nga maa ngi Sodida dama fa am entreprise. waaye dama doon ut gardien. ma ni egg si nga maa ngi nii na présent gardien 100% na ngay am waaw. waaw boo amee poste gardien boobu. léegi sa njaayum fruit bi noo koy def. Mariama Diallo ngi fi Mariama Diallo muy ñëw di liggéey fii may dem di liggéey gardien mu nekk ñaari salaire si kër gi. te nag kaay ma wax la karatéka 100% la. yow mi dinaa la jël. mais xam nga nu ñuy def. da ngay ñëw Sodida rek booru HLM. boo ñëwee nga laajte ma Ousmane Diop. Ousmane Diop incha allah dinaa la jël Sodida du moo nekkee fan sa HLM. HLM waaw. jeex na xam naa ko xam naa ko. kon ñaata la. léegi 3500 la. 3500. d'accord. léegi merci. jërëjëf. merci beaucoup. bu soobee yàlla dinaa ñëw bu soobee yàlla.
nga grand bi comme takk na femme bi suñu affaire yëpp yàqu. yàqu tey la wàllu gën a aay fu mu nekk nii xeex baa ngi doog a commencé duma tàyyi di la ko wax duma nangu lii suñu alal la del def sa xel ne lii ñoo ko moom Ousmane rek moom ko duma nangu ñu moom suñu alal doxu ndim jóge ca àll ba ñëw lekk li ñu moom maanaam na golo di liggéey baabuntu dundee du mas a am. waaw léegi yow noonu nar a def. waaw kay lan naa sama plan ba pare maam Fatim Tooyemaan bii dama koy bundu xatal lëjul ko wit gis nga bu sonnee dina daw mbaa mu dee mbaa mu randu dina dem bañu fi maa ko gën a pànk maa ko gën a capable maa ko gën a sañ ñamewu ma moom boo ne ko kuy sa yàlla bu ndaw mu ne la day jóob dama koy fat te jeexagul gis nga Ousmane daf ma bëggoon toroxalee yaay ne daf may jox magasinier te ndekete yoo looloo dàqati su ma ko bañoon dee fii damay def ay xam nga commerçant yi bu ñu defee seen commande damay def ay bon yoo xam ne maanaam bu ñu ma commandé 10 ma def 40 bu ko defee xam nga day am ruusal puq-puqal yu ndaw yooyu ma jël te loolu ay millions la te furaax laa koy def ndax day rees ndax sunu alal la. yaay nganda nii laa ko bëggee dóor muy daanu rek noo ko defee baax na mais nag faire beaucoup attention xam nga looy bañ nga ëppal usine bi daanu ñu yàqule da ngay yemale. du ñu mës a yàqule man day fekk lekk naa samay million bay gall bu daanoo ku koy yëg affaire am la moom ndawam si mu ko xoolal business am lu bu koy yëg dina fekk lekk naa li ma war a lekk bay gall na daanu je m'en fous de ça mu ko res. ma sœur wax nga dëgg comme yow mi jigéen yaa man loolu waxuma la ak man gis nga Ousmane ak jabaram daf ñuy jéem a damat nga xam ni ki moom damat maa koy damat ci biir usine bi moo ak jabaram dinaa leen jaxase ak usine bi yépp. mais est-ce que xam ngeen ni yéen da leen di exploiter gis nga leen di fay laajte naa ko mais par rapport ak yeneen entreprise yi mais loolu du dara en même temps amu leen prime de risque te loolu yow en tant que secrétaire général syndicat bi yow yaa si war a jóg. yow Babacar yow bett nga ma te li nga wax nii keneen moo ko waroon wax mais pas yow yow ngay rakku patron bi nga taxaw di wax lii. non non itam tout ça gis nga am matière de travail y a pas de sentiment amul mag ak rak ñun li doxal liggéey bi la ñu bëgg et puis xam nga ñu war a def ngeen arrêté usine yëpp ñu def garab bu mag su boobaa dina xam ne ñu ñëw suñu droit ok. ah mais bon Babacar attends gis nga usine bii fi la sunu teraanga nekk kon dañu war a xool lu koy jëmale kanam ñu taxaw si. mais pas lu koy daaneel parce que tey jii bu ñu grévé maanaam usine bi day daanu léegi bu usine bi daanoo suñu pertement la ñun ñu fiy liggéeyee te li nga may wax nii convaincre ma man en tant que secrétaire général grève ma diglewu ma ko gis nga patron bi ku baax la mu ngi def joobam comme ni mu waree bañ na ko ba chaque instant yaa ngi ko gis ci personnel bi muy job comme ñëpp yow nag xam nga lu la dese taxaw fii di wax man aw ma sa jot damay joobi d'accord. mais job mais yéen dañ leen jënd yéen du leen dara vous êtes bandit quand même dañ leen jënd. E ora le tue labbra puoi spedirle a un indirizzo nuovo e la mia faccia sovrapporla a quella di chissà di altro ancora e i tuoi 4 assi. Asalaamaaleykum. góor gi na nga def. ça va. waaw man dama doon seet Ousmane Diop. Ousmane Diop. waaw moom moo nekk fii patron bi fii. moo waxoon naa fi ñëw tey ma seet ko. Ousmane Diop mu ngi fële si machine yi si gannaaw machine yi fële. mu ne. mu ngi fële si gannaaw machine yi laa wax. man waxuma affaire ouvrier yooyu de man waxuma ouvrier comme yow yaa ngi dégg man ki may seet patron la. moom société bi.
ki ngay seet patron bi ma ne la mu ngi fële si ginnaaw xaaral ma dem wol la ko. waaw. monsieur Diop waaw monsieur Diop na xaaral na man kontaan nu ma yow yaa ngi tax ma bàyyi suma jaay pomme yi orange yëpp suma table ñëw fi nga danga may jël gardien ndekete yow ouvrier nga am nga ni lii baaxul man affaire yi ñàkk ko fayda yooyu nekkuma si de mais Lama effectivement maay patron bi fii et ce poste gardien boobu ma la digoon bul si am benn crainte c'est déjà acquis mel ni ne rek yaay gardien bi fii léegi. kon yow da ngay nekk fii ak ñoom di liggéey yëpp. mais boo gisee loolu man nekkuma fi woon Italie laa nekkoon te si fabrique yi ma daan liggéeyee dama daan gis suñu kàpp yi ñoom tamit dañ daan dugal seen loxo si liggéey yi ñu doon jox maanaam liggéeyu ouvrier yi di àndandoog ñun si machine yeeg yi demee noonu loolu laa tàmm nag moo tax man tamit ma amee sama entreprise ma def la même chose y a rien d'anormal. foofu dafa am comme caporal comme armée yow ka def noonu. nga baal ma man maa juum lakkale italien capo si italien mooy chef maanaam patron bu mag bi. xam nga fii lu tax ma wax loolu mooy fii da ngay gis directeur boo xam ne bureau am dafay sedda guy climatisé yaa ngi dégg ba noppi dafay am mobile am frigidaire sax ak télé loolu moo tax. gis nga Lama entreprise yu bari ñi ngi tëj fii Sénégal di daanu est-ce que xam nga lu ko waral ndax comme ni nga ko waxee ñi nekk si boppu entreprise yi seen bureau la ñuy tëju ak ay seen climatiseur seen frigo seen salon fàtte carrément li xew si biir atelier bi te gis nga xaalis bi dugg si biir entreprise yi fii lay jóge si atelier bi kon c'est tout à fait normal yow boo nekkee si boppu entreprise nga dugg àndandoog ouvrier yi lépp lu ñuy def nga xam ko mën liggéey bi comme ñoom fii mu nekk nii liggéey bi si biir maa leen ko dàq foofu yow entreprise bi du daanu te déggoo ñu ne gis nga directeur am na directeur yoo xam ne sax seen bureau moo dakk yu ministre waaw loolu moom am na kon léegi am nañuy dem dañuy dugg si seen biir ma présenté la madame Ndiaye moom moo occupé wu formalité d'embauche yeeg yooyu mooy sama jabar moo may jàppale si yooyu moom moo ma ko gën a xam quoi kon daal tey damay commencé tey bu la neexee waaw e dolce venere di rime come quando fuori pioveva e tu mi domandavi se per caso avevo ancora quella foto in cui tu sorridevi e non guardavi. Ed il vento passava sul tuo collo di pelliccia e sulla tua persona. Signora. yow gaaw dama yàkkamti. mais may ma tuuti au moins ma vérifier lu may fi amoon lenn loo fi war a vérifier looy xool ak looy vérifier amu fi dañ la signaloo yow signé rek a la war signé rek jox ma dem yow looy xool yow li nga jot a xool rek doy na. waaw justement sax soxla woon naa la ñu waxtaan toogal. matul toog nopp mooy dégg te xelay jàpp di maa ngi lay dégg waxal rek waxat yi sax laa lay wax. yow rek yaay signé bon de sortie te keroog def naa contrôle li génn ci marchandise moo ëpp li ñu commandé léegi ma la doon laaj est-ce que mën nga ma ci jox explication. yow nag defum ne nii bàkk nga njàng nag te teer nga yow liy génn ak liy dugg yaa koy lijjanti fii lu ma fi génne dafa war a génn li may génne fii yëpp di ko yóbbu c'est parce que ay commande jàmbur la moom laay jël di ko joxe yow yaa seytaane loolu sa yoon nekk ci jiñ ma sàcc nag moo la dese yow yaay sàcc bi yow li ñu sàcc doy na sàcc nga suñu mag toroxal doy na sëkk suñu mag di nga sàcc rek doy na. mais ndey
man li may def sama liggéey la même bu dul loolu sax man sama alalu jëkkër laay liggéey ndey moom laay sàmm fu muy dugg war naa ko xam fu muy génn war naa ko xam soo gisee ma toog di la wax c'est parce que dama la bëggul boole ak Ousmane mais mun naa ko wax. bu dee alal ji moo la tax a ŋàppaaral nga ngarale ba ne yaa ngi dugg ci Ousmane di nga xam ne alal ji du alal Ousmane lii suñu alal la gis nga ñun ñii ñoo nangu woon jël suñu kër baay jaay ko daggal ko biir mu tukki ba mu indi li mu indi gis nga alal ji ñun ñett ñoo ko moom man ak Ousmane ak Babacar yow mii bu dee loolu rek boo ci seenoon ndono maa leneen boo yeboo lamb feneen te xam ne doo laal xam naa ne dangaa ŋàppaaral. pare nga comme que noonu la demee léegi dinaa ci waxtaan ak Ousmane. yow yàgg Ousmane yëpp faalewu ma leen yow dama laa faalewu ma la faalewu ma Ousmane yow yàgg nga ñoo jaxaseeg Ousmane nay léegi boo mënoon sax fi nga toog dangay jóg woo ko téléphone nga seet ndax faale naa la ay góor waaye seytaane bu bon tey nag yaay seet si bànneex laa la seet waaw dama am nouvelle bu ma neex ma bëggoon la ko jëkkee ndax démb dama toog sama bureau jot benn bataaxal bu may xamal ne ren ji man la ñu fal meilleur entrepreneur de l'année donc loolu ñuy wax Oscar du manager de l'année man lañ ko njukkeel ren ji mooy li nga xam ne dañ koy jox entreprise bi nga xam ne moo gën a farlu ci année bi ci at bi daal moom lañ ci gën a ràññee mu doon nag mbégte boo xam ne dama la koy gërëme ndax duma noppi di la ko wax lépp lu ma am rek yaa ko waral comme damay am Oscar nag bëggoon naa man tamit balay ñu may jox ay Oscar man sama bopp ma jox Oscar te man sama Oscar yow laa koy jox yaay Olof Njaay sax dafa ne àtte bor fay te man dama jàpp ne dama la amel bor ndax lépp lu ma waroon def te defuma ko rek pour man bor la bien que mënuma la defal ba fay la li nga def ci man yépp waaye toogoon naa fi ay weer yoo xam ne wàññi woon naa bu baax li ma la daan yónnee toogaat ay weer yónneewuma la dara lépp nag calculer naa ko te tey jii nag bi lépp baaxee war naa la fay loolu ndax pour man bor la kon ma lay ñaan rek nga jël ko te ñaanal ma. jërëjëf. waaye nag des na yaay ndax dama yaakaar ne képp koo xam ne daf la lebaloon xaalis nga liggéey si mu jur xéewal walla mu jur beneen xaalis boo dee gor war nga si teg intérêt si xaalis boobu ñu la lebaloon man nag dama lay tegal intérêt boo jógee nga dem bureau pèlerinage remplir formalité yi ndax dama bëggoon ren ji nga dem mag siyaare ji baytulaay mooy sa intérêt. jërëjëf yal na la yàlla fay kontaanaat naa bu baax dama lay bàyyi ak yàlla nag rek waaye dama la bëgg a wax ne defuma lu dul sama devoir li ma def moom moo ma war ndax yow ameloo kenn bor bi nga amee woon yépp fay nga ko man kontaan naa tey jii fii ma toog wóor na yàlla bu ma woon cardiaque fii laa yem ndax xol bu sedd rek dama lay bàyyi ak yàlla nag yàlla fayal ma la boppam yal na la yàlla fay lii mënuma ko fay mukk damay ñaan yàlla mi am fay yal na la yàlla fayal boppam jërëjëf. jërëjëf yaay waaye itam am na leneen lu des ndax fàttewuma woon ne bi ma fiy jóge di dem Italie yaa ma paasaloon te paas itam xam naa fi nga ko jële woon suñu kër bi ñuy bokk man ak samay rakk te sama baay waccaloon ñu ko fi moom nga jaay ngir man mu mën a dem tukki
tey jii nag bi lépp baaxee loolu tam war naa ko remplacer maanaam jënd beneen kër jox samay rakk te loolu def naa ko ba pare jënd naa benn kër boo xam ne dama ko may mbay ak ndey yi sama rak man nag si laa bokk ndax doon la waaye sama wàll baal naa leen ko si xol bu sedd guy waaye nag bu leen waxagum dara dama leen koy préparer muy surprise yow dama lay jox sa Oscar bala ñu may jox sama bos waaye ñoon damay bàyyi ba ñu jox ma ba pare ma leen di sogg bett ak nouvelle boobu. dëgg la waaye Ousmane man aw ma benn sañ-sañu def lu ni mel ndax kër goo xam ne yéen ñëpp yéen a ko bokk muy këru ndono duma ko jël mukk di ko jox kenn mu di ko jëfoo wala mu di ko bénéfice bàyyi ay rakkam déedéet duma ko def kër gii ma jaay tey man maa ko doon ci sama papa te maa ngi dund te kuy dund xanaa kenn du la doon lew na ma doom maa ko moom seen papa benn kër la bàyyi mooy kër gii ñu dëkk tey te yéen a ko bokk yéen ñëpp alal li ndono la kon nag awma benn capable doxal lenn lu ni mel duma ko def mukk ci àddina wax dëgg yàlla de loolu de maa ngi koy soog a yëg yaay man dama mës a foog ne ñaari kër yëpp sama papa moo ko moomal waaye nag xamewu ma ko woon nii waaye nag lu si mëntu doon du ma revenir mukk si sama décision li may def naa ko ba pare war naa mën a jënd kër may leen ndax après tout samay rakk lañu kon kër gi ba léegi ñooy borom. ki la doon toppatoo soo mënee defal ko bi lépp baax yi yow laa doon gis bi ma sonne yaa ma doon digal su ma riiri dëgg gërëm naa la man daal fàttewuma la nëbbatuuma la ma ki la doon yaa ngi dégg xam nga yaa ma jël fii pour ma wattul la sa usine bi te ñun Pal Fuuta boo ko jëlee mu wattul la sa lu mu gis da koy wax ma bugg na nga moytu sa ñaari rakk yooyu mooy mbay ak ku jigéen ki ndey parce que ñëw nañ fi benn guddi yaa ngi dégg ñu wax fii liñ fi wax dara kenn xamul landa wax ni dañu am solo si biir munuma leen a téye ndax say rakk lañ ma bàyyi leen ñu dugg si biir waaye liñ fi wax dara amu fi dara kenn xamul landa yaa ngi dégg ma bugg na nga bàyyi leen xel yaa ngi dégg parce que ñooñu seen affaire leerul du yéen olof yéen a wax waxu mag bu yendoo du fanaan bu fanaanee du yendu ma bugg na nga bàyyi leen xel nag sa ñaar rakk yooyu waaw parce que munuma leen woon tere su ma leen tere famille bi jaxasoo yaa ngi dégg waaw duma xam lu may wax ma bugg na nga bàyyi leen xel waaw Lama nga ne dañ fi ñëw guddi fii lañ ma fekkee maa ngi toog fii ñu wax dañu solo si bureau bi wax nañu sax yaa leen yónni ñoo ko wax ma xaw ma li ma la wax daal mooy bàyyi leen xel say rakka lañu na waaye bàyyi leen xel Lama ñëwul dañ si biir ma wax bismillah nday suñu mag yi bopp dëgg la ñoo bokk ndey ak baay mais wóor na ma ni ko sama yaay boote ak ni mu ñu boote bokkul xoolal man xool naa usine bi yëpp employé tout amul ma xool pour yàq rek ñuy day gën dëgër mais jabar ji moom waxuma ko jabar ji day xool te day gis moom daal dara du ko romb xam ma fu mu jànge mais jinne dëgg mooy ndaw si jinne la man de xam nga lu ma ci metti ki ngay dóor te du fayu bu yàggee say loxo metti amul nag nu ma ko tàppaasee wul rek pour bëgg koo jot waaye mënuma ci lenn ndax tàppet la waaye di dafa dëgër ñoo ko gën a dëgër te ñoo bokk ndey ak baay xam nga nu ñuy def
bu mu la metti am naa ponkalum dem nañ ci zaahir mënuñu ci dara dañuy dem ci baatin xam naa benn sëriñ boo xam ne kooku xalimaam du laal suuf ndax càmmoñ lay binde lu mu bind rek noonu la buñ jógee dañ fay dem dañ koy boole mook jabaram yeew bañ na ngodd xeex bi duñ ci sonn te duñ ci tay nee naa la guerre baa ngi doog a commencé ba Ousmane takkee jabar voilà la solution meilleure solution mooy loolu waaye ñoo ko gën a xam nga jinne boo gis kayaafe yi maamam ñun ñooy kayaafe yi sa pexe rëy loo def noonu la Grazie, amore. maa waaru yéen daa ko ci def Italie 2 ans mënatuloo wax olof bu set te boole woo ci italien pronto amore ecco. mais kooku simple habitude tàmm rek la. tàmm wala complexé. Pronto? Pronto? Ah bon? D'accord. maa ngi ñëw léegi. allo yaay. man la Ousmane préparé wu léegi maa ngi ñëw ci kër gi dafa am fu ma bëggoon ñu ànd c'est urgent jàmm rek la maa ngi ñëw. waa chéri lu xew ku doon woote. dama bëgg génn léegi waaw pour régler benn problème bu ma ñëwee dinaa la expliquer mais rassure-toi du dara lu grave bu ma ñëwee naa la expliquer. waaw ni ma leen ko waxee noonu nee naa leen liggéey bi mukk du jàpp mukk nga ne yóbbuñu ko ci bureau te kat gi nga ba ma noppee ci li may def dee sax man la ci am. déet papa bu mu dee kii suñu mag la ñoo bokk ndey ak baay moom kay li ñu bëgg mooy nga dimbali ñu rek dëddale kook jabar ji ñun daal jabar jee ñu sonal tàqale ko. waaw loolu kay mën naa am waaye boo gisee ma wax la nii ñoom ñaar dañu bokk ay rawaan ndax bu jigéen ki demee foofu ku góor ki topp ci waaye nag ah de mën naa bañ am bu ma noppee ci lii may def dootu leen ko gis fii mukk ci àddina rëdd bi yëpp dootu fi taxaw xanaa mu dellu fa mu jóge woon. très bien loolu la ñu bëgg. na dellu Italie gi mu newoon boobaa ñu toog fii gérer suñu entreprise góor bi daal loolu ñu bëgg na dellu Italie gi mu newoon.
bon xam nga lu ñuy def teel ma bëccëg bi teel ma bi li may wax nag li ngeen koy wax da ngeen naan Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. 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 Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. da ngeen koy taal Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. waaw kay noonu la. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Mbuub Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Ousmane Diop Katakay ni. Maam Fatim Mbuub Mes. Maam Fatim Mbuub Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. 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 Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. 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 Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Ousmane Diop Mes. Maam Fatim Mbuub Katakay ni. waaw leen góor. soxna si man nag sama yoon newu si dañ maa liggéey loolu ma liggéey te kat liggéey sax buñ demee ba teg ci bët liggéey ba toj toj nga am tojoon nag sama yoon newu si man nee na mes Alaaji na nga def lu ma def lu soon yow sëriñ bu mag nga lan la c'est-à-dire xam nga man dañ ma jël fii si entreprise bi pour ma nekk gardien fii waaw ale na gannaaw yàlla man dama dégg ñu ne yow sëriñ bu mag nga ba ci lan ba fa dégg yàlla bu mën a ñaan nga ba ci lan ma bëggoon nag nga ñaanal ma nekk directeur général yow yow sa jàng ci palanton la yem ci gardien bunt la yem yemal ci gardien bunt pourtant mën nga maa bañ a xas de agul foofu de man dama la wax nga ñaanal ma yow xanaa xamoo dara yow xamoo dara yow nga yaakaaroon ni xoolal ni ngay doxee nii ñaan lu nga ñaan ba dof rawaay ni ngay woo moo tax nga dof baax na si yow dof dafay ñaan akka ñoo yàkka yëfu jàmbur fii amuñu dara jànguñu xaala wala kasiran moo tax dañuy xëre dof ñu xëre yenu seeni dal di dof di dox di def para rek yéen billaay yéen ay xaj tey wuyu tey saay-saay yéen a bon yéen a juddu si gëléem namp ci mbaam lii de bu ma ko kenn waxul woon dana ma jaaxal lool kenn waxuma dara sama bët bi yéen a ko may yéen a bon yéen ay xaji xaraam waaye yéen lii jëfu lan la lii mooy lan laa ilaha illallah sayyidina muhammad ay waay yéen a bon yaay du loolu de yaa ngi juum de billaahi yaa xam nga Ousmane tubaab la du sang du naan di ko sauver rek lii ñu koy def dañ ko doon aar rek ci bureau bi waatal naa la ko billaahi wax woo dëgg wallaahi xelu ndey la ndey maa ko wax ndey neen Ousmane tubaab la xamul lii day rek bàyyi ba guddi comme waxee dangay bañ ñu indi loolu rek du ñaay wallaahi dama leen a laajul dara yéen moom bés ni tey man samay mbir pare na ci yéen ndekete nag bokk ndey ak baay bokk fanaan ci néeg la xëy ku ne aw
yéenay xaj yéen a bon yéenay nit ñu bon yéen a sew yéen ku ngeen di xeex Ousmane jiitu na leen kii dama ko ñaanal kii li ma defal yéen du ngeen ma ko defal si àddina yéen a bon yéenay xaj kii ker la suur ko du teemu feeñ waaye na leen leer ne lii ngeen di fipp ci seen kaw la jëm yéen nag ay bukk yi sàngoo deru bay ngeen dekke ne ci biir taf yi di leen jeexal xaji xaram yi ngeen doon nit ñu bon ñi ngeen doon sa dox bu jeex gi nga may xool bu ma xoolati laa la wax sa bët yi mel ni bëti hibu xaj bu bon bi nga doon léegi sax wax ji moom dama cee bëggul dara xoolalee jóg leen te buub li jaar nii génn aw ci yoon wi dem génn leen ca biti acca déet bala ngeen di dem yóbbaale leen seen bi buub leen yaa ko indi Babacar man xaw ma waaye yaa ma ne rek gunge ma. Ndeye yow xam nga waay. xaw ma ko kat yow yaa ma ne rek nañ dem ñu gunge la Ousmane jëlal. yow. xaw ma ko moom musuma koo xam te yaa ko mos a gis. ma ne ngeen buub. Ndeye xam nga waay. xaw ma ko mosu yàlla ma ko xam. xam nga góor yi. yàlla ba ma ko xam di defal Ousmane lu baax. yaa dama góor bu nekk yàlla ko yàlla defal ñaan. ñaan na ko di xaju xaraam yi ngeen doon Ndeye xam nga waay. te bu ngeen jógee ngeen wax seen sëriñ boobu ndeem mën na mu utal leen liggéey et mieux na fexe ba ngeen am entreprise bu nuroog sama bos ndax xare ngeen fi dàq naa leen. Ousmane bul def loolu ñun lu baax rek lañ la doon defar yow li ngay xalaat du loolu nan la ñuy bokkee ak yow ndey ak baay di la yéene lu bon loolu xel xalaatu ko ci àdduna ñun dañ la doon défendre rek di la defal lu baax. te mag bu juumee rek juum na baalu koy moom jégal ko rek. Ousmane ñoo lay baal rek. Oui. Bonsoir, hein? Bu soobee yàlla ba suba bu soobee yàlla. Ma ne mes. waaye yow foo naan mes yow suba ak ginnaaw suba lu ci sa yoon yow luy sa yoon ci suñu dem ak suñu toog yow seytaane woo te waa ba jëm. ma ne lu ma laa la danga may déglu xam nga lu ma lay yëgal. gardien nga yemal sa palaasu gardien yemal fi ñu la yemloog sa kanam gu wow gi di lay seyta mayta yëpp fi mu sa bi nga. dama ne seyta mayta yëpp a si bokk yow monsieur à madame mes dangay bañ mes dama ni ndey mes yow mbay yaa ngi dégg katakay ni. su ma reyoon naan dàqloo da nga reew ah. dàqloo yow yaa yow kii fu ah naan dàqloo yow suba naan dàq yow. yow. way yow yéen nga ñi xam ne ñu ak yow la. am ngeen lu leen doy. am ngeen lu leen doy. ah ndey mes mbay katakay ni. kii suba naan dàqloo ak seen sëriñ boobu nga xam ne xamul dara. ah monsieur à madame mes. dinaa dàqal yow suba daan ma dàqal. ne allez rek nga dàqalu asa dijaada asa bëccëg yow yaa ngi ko bëccëg monsieur à madame mes ndey mes mbay katakay ni noo demee na la yàlla di fay naka fay damay bugg a dee ah foo ko ñu ni bul la la. yaay Sénégal yu bari yu nekk bitim réew bëggoon nañ def ni man ñëw fii investir waaye dañu ragal xam nga lu tax comportement yu mel ni yii sama rakk yi am ñii ma bokkal ndey ak baay waaye yaay man lii duma découragé dinaa continuer xeex lii ma tabax Sénégal muy sama projet bi dinaa continuer di si wéy ndax dama amal njukkal sama réew lépp lu ma xam lépp lu ma mën fii si Sénégal laa ko xamee walla mu mën a ko fi bala may dem bitim réew comme bu ma demee ba mën war naa mën a dellu si Sénégal lii ñuy def nag du ma découragé mukk édification Sénégal suba fokk man mu indi si sama xel. déedéet yaay lu def nii lii du dara man xam naa lu feesal sa xol te man tamit sama xol feesoon na ba ma ne sama rakk yi dàq naa leen
waaye xam naa ne ay xale lañu mën nañ leen récupérer ba léegi dinaa bàyyi nag àdduna yaru leen tuuti waaye bu ñu fa jógee dinaa toog waxtaan ak ñoom ndax après tout sama devoir la man maay seen mag war naa leen mën a yedd tegaat leen dans le droit chemin kon dinaa waxtaan ak ñoom ndax après tout samay rekk lañu mënuma leen bàyyi. damay jóg tey jii di fàttali sa mbaax di taatante lu ma duy du doy xale yii maral nañu mag ñii maral nañu ndax yaa leen daan nandal ci sa géeju mbaax doo wonk doo siicu góor ak jigéen mag ak ndaw bokkoon nga maase ak ñoom yow ndongoloo foo ma sa toog yaatu fa ndax sa gopp bi xamul nooflaay ndax suufeeloon nga sa bopp gëm sa boroom ba yar sa moroom yaakaar sa boroom ba yaatal sa moroom moo tax Sénégal jéppiwunu la rawate naa ak artistes yi ndax daa nga jóg di wax di jëf ba fàtte sa bopp di woy di yeete di yeetal ba fàtte sa bopp wante ka taxoon du fàtte te du wuute te moo di yàlla sa boroom Sëriñ Fàllilu Mbàkke nag moo nekkoon sa wasila sa xarit sa àndandoo sa wéttal jaboot gi ñu fi bàyyi nag fàtte wunu la ndax xamoon nga ni doo fi yàgg moo tax bay tool bi nga bay ko ba góob ko daaray Kocc nag jël nañu seeni jëf tudde la ko jël seeni xalaat def ko mu di way ba dootoo raaf mukk ci xel yi yow ndongoloo yàlla na la Sëriñ Fàllilu Mbàkke teeru teg la ci loxo Serigne Touba mu teg la ci loxo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu teg la ci loxo yàlla yàlla la xare àjjana ci kàttanam gu rëy darajaam ju màgg nguuram gu yàgg amin Ah
dama bëggoon nga bañ a wax kenn dara même pas à la fille parce que dama toppatoo xaalis bi pour régler les frais de scolarité mais bés bu ñu yëgee ne fay naa ko ba mu jeex xam naa duñ ma remboursé moo tax ma lay ñaan rek nga bañ a wax kenn dara man xam naa nu may régler problème bi. d'accord c'est entendu bis boobu laa ko jëkk a gis keroog it laa ko mujj a gis raison pour laquelle gannaaw dafa fayoon lépp pendant 1 an moo tax daawuloo jot facture comme ni ko sa morom élèves yi di jote. maa ngi doog a comprendre Ousmane daal jaaxal na ma Ousmane sax moom nit ku yéeme la waa man xaalis bi mu def nii sax fan la ko jële moo ma jaaxal. bi lépp baaxi yow laa ko gis. Ousmane de yeey nañu man de bu gàcce doon bari tey damay gas bàmmeel dugg ci. Ndey lii am na ba pare gis nga def lu bon def lu baax mën na ko remplacer gis nga Ousmane suñu mag la ñoo bokk benn deret xam nga li des mooy jàppale ci entreprise mu jëm kanam li président bi wax rek il faut travailler toujours travailler beaucoup travailler jeex na lu fi sa te sax mag ñi daanañ wax naan tooñ baalu dara nekku ci te suñu mag la ñoo bokk ndey ak baay dinañ ko jàppale wan ko ne mbooloo mooy doole wan ko ne deret ji daw ci yow mooy daw ci ñun te bokk ndey ak baay bokk nekk la ku nekk bu xëyee wekkoo sa mbubu dem mais Ousmane du ñu gën a gore te bu ñu fàtte ne Ousmane mag ju baax la mag ju jafe ci mag yi la ndax gor la ndax bu doon fayantoo ñun ñii bu fayoo suñu kaw rek du baax Ousmane daal mbooloo doole jàppale ko rek entreprise am bi te yàlla dina ci def jàmm ndax mérito na ko ndax xolam dafa rafet. baax la moom vraiment ni ku nice xol la boo gisee rek xam nga rek xam ne yéen heure du ñàkk mais yooyu dañ koy passé quoi mais ku nice xol la grand bi avant muy non grand day xam nu ñuy def nañ mbooloo mooy doole nañ boole suñu doole jàppale suñu mag te yàlla tax. mbir mi nii rek la demee loolu rek moo ko waraloon. man kay looloo tax mu jaaxal na waaw Ousmane yow ni nga def nag yow ba yow nax nga sa yaay nax nga ma nax sa frère yi sa mise en scène bu rëy bi lu ko waral. Tu sais maam pour nga réussir fii au Sénégal c'est très difficile lu jafe la ma wax la dara loo xam ne ñu bari xamuñu Italie bi nga xam ne moom la Sénégalais yëpp bëgg a dem il y a 50 ans si gannaaw nii mu développé melu ko woon. Ah bon? bu ma yeboon ne li mu tane woon Sénégal sax bariwul mais xam nga tey lan moo defar Italie lan moo ko tabax ba mu nekk réew mu naat seen doom yi nga xam ne ñoo daan dem extérieur maanaam il y a 50 ans italiens yi nii ñun Sénégalais yi ni ñuy demee Italie wala France wala États-Unis wala Espagne noonu lañ daan demee ñoom tam bitim réew daan nañ dem Allemagne wala France wala Suisse mais chaque fois bu ñu mësaan am tuuti xaalis dañ daan jël xaalis boobu attention tu vois dañ daan yàlla sotti na nag tey ba fii ma nekk nii yaay am naa sama entreprise te loolu yaay bu ma yaboone yow rek yaa ko waral yow rek yaay koo xam ne comprendre nga ma jàppale nga ma dimbali nga ma ba ma mën a doxal lii ba mu sotti te aw ma si benn problème ma lay baalu àq nag ndax coono bi ma la teg fitna bi ma la teg sacrifice yi ma la teg ak surtout fen bi ma la fen yaay kon yaay maa ngay ñëw nga baal ma
moo gën a dugg yàlla te tey jii boo nëbbul woon dëgg ji sa alal sànk ko ba la nga ca bëgg tey doo ko ca am te dafa am lu ma seetlu ci yow mii ku bëgg sa réew la neexul ba neexul mais Ousmane tu es un véritable patriote bu la neexoon tey jël sa xaalis investir ko ci kii immobilier yi agence immobilier yi fayeeku sa xaalis di ci def lu la neex waaye defoo ko benn yoon ndax danga ko bëgg a bokk ak sa waar yi yaa ngi jël sa alal ubbee koy entreprise jël doomu réew mi dugal leen ci ñuy liggéey ndax bëgg rek dindi chômage bi ci réew mi Ousmane tey bu moodu yëpp defoon ni yow wala képp ko yor as tuut war ko bàyyi feneen dugal ko ci réew mi ubbee koy entreprise def lii nga def kon tey réew mi avancé na kon passé nañu fi ma di la yëgal ni lii nga def man de leer na ma ni bu ko président corfati woon lu tuuti li leer mooy sa entreprise bi moom ci boppam mooy ñëw inauguré Ousmane doom baal naa la jéggal naa la amaloo ma benn ay yal na yàlla leeral si kontaan naa la Mademoiselle Mboup, toutes mes félicitations. merci merci. maa ngi lay jaajëfal bu baax ci raw gàddu gi nga xamante ni bii am nga ko et ba mu jox la titre major de ta promotion. C'est bien vrai que man ngaa xamul lu baax mais seede bi nga xamante ni bii jëlee naa ko say professeur vraiment sedd na xol parce que xamal nañ ma ni ma ku am pas-pas ci njàng mi la ku am farlu ci njàng mi la rawati nga boole ko yar ak teggin kon vraiment kontaan naa ci yow léegi nag diplôme bi nga xamante ni bii jëlee nga suñu école bii jàppal ni rek fépp nga mën a liggéey moo xam administration la moo xam privé la kon li fi sës rek mooy moo di la souhaiter bonne chance pour nga gaaw a am liggéey. merci directeur man sax loolu moo tax man ñëwaat fi nii tey pour remercier la balaa may génn ci école bi ndax lii yépp yow yaa ko waral ndax yaa ma bàyyi ma jàng may dellu Sénégal maa ñëw ci sama coofar te it bi may ñëw li ko nit ñi fooge woon ñëwuma ak ay loxoy ne am na lu ma indaal li jaaxal ñëpp yaay xëy na mooy lan moo waral ma doxale noonu lu yomb la ndax ma fiy jóge di dem Italie dama ne woon fas yéene ma fa toog ba retraité wala ba sama kantan jeex may soogu ñu gis
dama ne woon dafa am lu may uti rek bu ma ko amee dellu si Sénégal investir ma demandé ay information nag bëggoon ubbi entreprise Sénégal waaye loolu dafa laajoon xaalis bu bari boo xam ne man ñu yorewu ma ko woon waaye nag am na fii ñu mel ni banque yi yoo xam ne mën nañ la lebal xaalis boobu waaye nag si ay conditions yow tam nga indi as tuut boobu ma waroon indi tamit lu takku la woon yorewu ma ko woon ma bëggoon ko nag économiser si biiru at loolu moo taxoon yaay pour mën a indi loolu ñu tuddee apport personnel si banque bi ma wàññi woon lu baax a baax a baax a baax li ma la doon yónnee toogaat ba mu yàgg yónneetuma la sax faf dara fekk boobu yëpp maa ngi économiser bi ma ko defee nag lu mat at jotoon naa am lu tuuti ma delloo samay këyit maanaam dëkk boobu boo delloo sa këyit ne da ngay ñibbi am na ay remboursement yu ñu lay jox xaalis boo xam ne yaa ko moom loolu tam tollu woon na ci ay millions ma boole ko li ma économiser woon yóbbu sa banque ba pour ñu mën ma lebal xaalis si laa ñëw nag ñibbi ci Sénégal gëmloo ñépp ne dañ ma refoulé maanaam dama doon nëbbatu pour mën a toppatoo samay mbir bu ko defee bu ma kenn yaakaarewul dara dinaa mën a toppatoo li may toppatoo discrètement kenn duma sonal ndax li ma jotoon indi bu ma ko pasaro woon projet bii ma bëggoon du mën a sotti donc loolu moo waraloon na bukki yàlla baax na bu ma yeboo ne xaw na yàgg ndax duré na at chaque jour maa ngi xëy di dem ci banque bi ma waroon lebal xaalis wala ma dem port bi nga xam ne di seet ndax samay conteneur ñëw na wala may dem Sodida bi nga xam ne fa laa bëggoon installer sama entreprise ak bépp service boo xam ne rek war nañ fa toppatoo ay kayit donc mu yàgg lool duré 1 an waaye alhamdulilah. daan jël xaalis boobu rawale ko seen dëkk seen parents yi dencal leen ko ba ñu ñëw tabax ay fabrique maanaam ay usine tey loolu moo waral Italie defaru nekk réew mu naat ndax fabrique yooyu seen expatriés yi samp ci seen réew ñun tamit Sénégal yi nekk extérieur mënoon nañ def la même chose au Sénégal mais dañuy ragal ndax chaque fois bu ñu yónnee xaalis Sénégal pour investissement moo xam ci kër wala ci ay taxi wala ci leneen lu mu mënta doon 9 fois sur 10 xaalis boobu dañ koy jël utiliser ko ci leneen gis naa ci sax ay sénégalais yoo xam ne seen propre parent maanaam seen pap moo jël seen xaalis bi ñu leen yónnee takke ko ay jabar Ousmane mais loolu moo fi xew donc loolu moo tax généralement dañuy xaw a ragal et dans mon cas man tamit dama xamoon ne bu ma ñëwee ne damay ubbi entreprise te entreprise pour sos ko du loo xam ne benn fan la wala ñaari fan mën na durer 1 an mën na durer 2 ans donc day yàgg le temps projet buy aboutir ak sollicitation yi defal ma lii may ma lii sama lële xaalis bi dinaa ko joxe ba mu jeex tàkk te li ma bëggoon def duma ko def donc moo tax mën na bëtu pour mën a def sama projet ba mu aboutir mooy soog a wane sama bopp donc loolu moo tax ma defoon mise en scène bi ñëpp yaakaar ne dañ ma refoulé fekk dama doon nëbbatu pour mën a bañ a am benn pression ba li may toppatoo yëpp sotti may soog a wax ne damay ubbi sama entreprise donc noonu rek la demee. waaye Ousmane théâtre kat nga de yow sa lii nga def nii de scénario la gis nga sa scénario bi ndeysaan dem si yàlla Cheikh Tidiane Diop waroon na koo fekke wala ku mel ni Ousmane Sembène kon nga gis ni ngandam film mi ngi ci lii yow. mais c'est vrai hein. noonu la de mais nag bon la vie est ainsi faite xam nga rek ku nekk li nga mën a def ba li nga bëgg nga am ko mais def ko tamit vraiment dara aayu si quoi donc loolu rek la moo taxoon daal j'ai trompé tout le monde je sais mais nag bon y a aucun problème
maam maa ngi fàttaliku benn bés yaa ngi ma doon wax ne yaa ngi yaan yàlla benn bés nga fay ma sama bor. Ousmane loolu tey la gën a dëgg ci man tey laa ko gën a jàpp. ah bon kon tey jii dama lay exiger nga fay ma sama bor. ma fay la sa bor tey waaw Ousmane ci naka. tu sais maam dama bëggoon wax sérieusement xam nga man gaa jàng na waaye nag sama jàng tax ko woon sori trop te tey jii xëy na parce que am naa xaalis walla boog am naa chance maa ngi diriger benn entreprise waaye wax dëgg yàlla entreprise dafa am nu muy doxe ay règles yoo xam ne dañ ko war a jàng te man jànguma ko waaye yow yaa ngi woon ci benn école. sa école gratuitement fayuma dara kon lii remerciement yépp yow yaa ko moom. gratuitement mademoiselle je ne comprends pas. waaw directeur man may protéger Ousmane Diop sa xarit bi nekk Italie. Ousmane Diop non je suis désolé xaw ma kenn koo xamante ni bi répond au nom d'Ousmane Diop et d'ailleurs fii élèves yi nekk yëpp dañu fay seeni droit ba mat sëkk. kon de man nag je ne comprends rien. lii de jaaxal na. bon ce qu'on va faire xaaral ma dem comptabilité je vais vérifier là-bas. D'accord. Mieux ça va, hein? Ok. yéen nag samay rakk duma leen baalu àq man maa leen di baal ci seen comportement bi ngeen amoon ci man ndax duma leen nëbb de amoon naa déception trop ndax foogoon naa ne bu fekkee dañ ma refoulé Italie si yéen laay am consolation yéen a may comprendre ndax lii ma nëbb ñëw ne dañ ma refoulé amaan na mënoon na nekk dëgg ndax am na samay moroom yu ñu refoulé te gënuma leen foogoon naa nag yéen a may gën a jàppale ndax yéen a ma jege mais wax dëgg yàlla seen comportement bi décevoiroon na ma mais nag nañu fàtte tey duma leen ko jàppe xëy na damay jàpp ne rek ay xale ngeen wala boog dangeen amoon yaakaar si man mu tas waaye yaakaar ji tey la gën a mën a génn ubbi naa entreprise nag du pour man rek ni ko sama yaay wax damay jël ay jàmbur te nee nañu bay sa wewu tànk donc yéen itam am ngeen seen place ci entreprise boobu bu ngeen jógee nañu fàttali woon dem te àndandoo liggéey. billaay yaay góor Ousmane yaa rafet xol doom yal na la yàlla fekk. ñàkk a yëgoo rek de yéene la lu baax ak bëgg la billaahi mës laa yéene lu baax rek ñàkk a yëgoo bu ñu yëgoo woon lii du am. man kay araam rëccu rek rëccu. man affaire bett na ma sax parce que man Ousmane boo aussi daf ma jaaxal quoi. Ousmane nag dafa mës a baax. non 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 dafa mës a am sutura ci boppam. affaire bett na ma trop quoi mais xam nga rek ñàkk xam aussi affaire yooyu. dafay góor rek. Bon, mademoiselle Mboup, effectivement, mademoiselle, j'ai vérifié la comptabilité. Sa frais d'inscription ak sa mensualité at mi yëpp lépp dañ ko fayandoo ci benn bis. intégralement.
je me rappelle. Bon, monsieur Diop, frais d'inscription bi ak mensualité bi pendant 1 an ak assurance bi mboole seen lépp ça vous fera 780 000 francs. 780 000. D'accord, kon je réalise tout de suite. léegi boo génnee nga jaar comptabilité nga régler formalité yi. D'accord.